assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aleykum salaam wa rahmatullahi ala wa barakaatuhu. ñëwaat nañ ci seen émission bi di tëdd xëdd yeewu ndogu. mu mel ni ñu bëri ñu ngi laaj émission bi tëdd xëdd yeewu ndogu ana fan la sokkeekoo waaye sokkeekuwul fulul ci xale yi nga xamante ne mooy bu gone célibataire yi nga xamante ne ñooy def tëdd xëdd yeewu ndogu. bu ñu tëddee rek xëdd nañ ba noppi waaye julli nañ fajar ba noppi. kañ la ñuy yeewu ñu ne bu nga xamante ne julli nañ tàkkusaan ba jënd nañ mburu ba li nga xamante ne moo di saaf pomme de terre yeeg yëpp commencé xeeñ ci kër gi ci la ñuy door a yeewu. xale yooyu ñoo moom solo gaaw tëdd xëdd yeewu ndog waaye muy lu bon ci réew mi. muy loo xamante ne son excellence bugg ko. ndax xale yi jël nañu yoonu fainéant jël nañu yoonu bon. bàyyi nuyu yoon salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. oustaz maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara ni nga ko waxee rek. ndax concept tëdd xëdd yeewu ndogu tubaarkàlla 221 TV rek lanu koy gisee. muy slogan bu gone yi jël muy lu bon. te la ca gën a bon mooy jamono ji ñu toll nii xale yi ay bongo la ñuy yor di doxal dégg nga. bu nu la rombee sa taatu fenêtre bi yuuxu nga jàpp ni sàcc la ñuy yuuxoo fekk xëdd la ñuy yeete. di wax ju bon naan ku roofoon na nga roppi ku yéegoon na nga wàcc heure bi jot na loolu dëgg la. dana ni noonu la ñuy yeetee xëdd. boo fekkee sa baay fanaan ci néeg bee nga ne ko man de ku ma ci ni ku roofoon na nga wàcc ma ne la sa baay bu roccee ma rocc nii nu jógtee nanu ko bàyyi. yéete xëdd bu jëkkoon da ngay dégg ñu naan jóg leen waaj jot na jóg leen waaj nga jóg waajal sa bopp waaye ku roofoon na nga wàcc ku yéegoon loolu du yéete xëdd gu baax te slogan bu bon bu xale yi jóg la loolu nag nanu ci wax. am na sax xale yoo xamante ne dégg naa leen fa ni ñu jël ko asiko wal ko naan ko jóg leen waaj waxtu wee waaj jot na jóg leen waaj jot na xam nga loolu boo ko déggee sa xel da dem ci nawetaan. wallaay xam naa nag ren li ñu arrêté nawetaan parcelles yi moo tax ba xale yi seen xel ba léegi jógewul ci nawetaan yi. wallaay waaye bàyyi comme xale yi bu ñu leen toppee suñu émission bi danañ ko lekk ba mu jeex. dafa ñaaw sunu dañ leen a mere woon rek ndax li ñuy doxal du dëgg du yoon. question tey bii nag dama la koy jox ndax kii ko joxe mu ngi tudd Nobet Diop nekk ca Allemagne. moo la jox li nga xamante ni mooy question bi. nee na jëkkëram moom daa woor ba ngoon jot. mu dem di sangu jëkkër ji ñëw ca buntu wanag wa di ko yërndu nee na moom mu gis jëkkër ji bi mu gisee jëkkër ji xelam ñaaw moom xale bu jigéen bi te wóor na ko ni moom jëkkër ji xelam ñaaw na loo ci gis ci loolu da la joxe comme question. Baye. kooku nga xamante ne moo dugg ci duus bi sangu ñu di ko yërnu lépp ci moom la. kon nawet moomu mu mel ni kooram yàqu na waaye non seulement jëkkër ji kooram yàqu na xam nga lan moo tax Baye. yow mi nga xamante ne yaay sa jëkkër ngeen xam ni guddi rek ngeen am heure ndogu ba heure xëdd ngeen am Baye jox ko ci mu lekk ba suur ba bu xëyee du bëgg li nga xamante ne moo di dara ci yëf yi. mu xëddee affaire mu jox ko mu xëddee ko. na ko xëddee Baye na ko reeree. du xër ñeeñ. du xër ñeeñ di def dara. Baye jox ko mu lekk ba suur jox ko mu naanti ba suur Baye. waaye nga tere ko sa jëkkër nan ko dañuy woor 1 mois mu téye ko 1 mois te xamoo ni kii moomin la bu soxlaa rek maanaam na day fipp day yuuxu. wallaay dëgg la de loolu de dëgg la moom bayit la de. Baye yow mi nga xamante ne yaay jigéen. sa jëkkër bu la ko ba fee ci weeru koor jox ko waaye bu dee guddi la. bu dee guddi la. mu xëddee ko. wala sax mën ngaa lekk tàndarma ndogoo ko waaye. oustaz jël àndarma rek ndogoo ko yaa wax lool. Père Ma Ngoone da koy bañ nee na kenn du xiif di kii. Père Ma Ngoone da koy bañ nee na xiif di kii moom. ande gisaguma ku ko def. waaye nag. bu dee toll na la foofu lekkal tàndarma ndogoo ko. dara nekku ca Baye. daganal nga ko. daganal naa ko waaye naa ki nga xamante ne moo posé question bi moom kooram dog na yaayam ak papaam seen koor dog na wumpaañam kooram dog na bàjjanam kooram dog na waaye képp koo xamante ne bokk nga ak moom koñ non seulement bu dëggee sa tànk teggi foofu tànkam marqué woon boo fa tegee sa tànk ku sa koor dog na yow mën ngaa ñaani ndewenal
kon bàyyi am na question yoo xam ne boo koy posé da nga koy xoolaat waaye ba ma xoolee ci sama téere bi lii laa xam ni day yàq kooru képp koo xamante ne day ci bëccëgu koor yaa ngi yërnu sa soxna suy sangu même sax bu dul sa soxna nga yërnu keneen sa koor bati nga ko may nees la dog na salaamualeykum wa rahmatullah ayca mu ngi noonu mu nekkoon seen émission tëdd xëdd yeewu ndogu ngeen ànd ceeg ki nga xamante ni mooy oustaz Jean Michel fii ci 221 TV code daay code dal fartera la ci